Abdou Fatah buñ mënee ragal kilifa yi ne woon biir Sénégal ñuy rey Sénégal yi ak di leen tëj ñu ne ci cell tey ñu mel ni duutoon ñoom kenn ku ne changé nu mu doon waxee jekk-jekkalaat place am wëlbati ko complètement buñ mënee ragal ñooñu koy war nañoo mën a ragal Cheikh Omar Diagne tamit. Sénégal ñaata nit ñoo fi wax joo xamante ne ni kenn mësu koo dégg nit taxaw na fii ni képp ku Macky Sall li muy def nit ñi kum naqari booy boo nga naan géej gi waaye yow bu fekkente Cheikh Omar Diagne dong nga bëgg a sippi nag wax dëgg yàlla du neex a lijjanti bala nga wax Cheikh Omar Diagne kilifa yi diine ñaata wax lañ fi wax yu bokkut kilifa diine taxaw na fii nee na Ousmane Sonko bàyyi boy yi muy manipuler dégg nga kilifa diine taxaw na fii ne ma ngi ñaan Ousmane Sonko su ko mayee baax na su ko mayut dana ko waxal ñëpp ñaata action lañ fi gis ci kilifa yi diine Omar Diagne du kilifa diine léegi nag suñ mënee tey jii mu mel ni loolu yëpp dara xewu fi woon gannaaw bi yàlla jëlee décision ci kaw peuple Sénégal wala boog ci kaw ñenn ñi nga xam ne dañoo bëggutoon Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak parti bii di Pastef jël réew mi suñ borom andi dogalam ci seen kaw ñu mën a noppi ci loolu ñoom ci seen bopp ñu mën a changer position tey nga gis kilifa yi toog di tagg ñii di ne gouvernement bi ak di ànd ak ñoom nga gis ku taxaw naan sama mbokk la ñi naan sama mbokk jabar la mais wax dëgg yàlla nag boo bëggee Cheikh Omar Diagne kese nag Abdou Fatah du sotti man de li ma gis mooy su fekkente ne da ngaa bëgg rek da ngaa bëgg rek lépp lu fi passé mu bañ a passé yaakaar naa du ci Omar Diagne kese ngay wax te nag Omar Diagne moom changé wut position benn yoon ci lim nekkoon te ci li ëpp ci lim doon wax it réalité la kenn mënta wax ne Omar Diagne lépp du dëgg déedéet mën nga ne nag li dëgg gi mu wax neexuma gii neex na ma sélectionné li mu wax def tànnum ceeb waaye man li ma jàpp mooy Sénégal fii Omar Diagne moo fi gën a tuuti lu mu wax loo xam ne nit jaadootul ñu di ko indiwaat ci rajo ci ay kilifa Omar sax mënu maa wax ne kilif na junniy nit ci Sénégal waaye lu mën a xew mooy su fekkente ne Omar Diagne lañ bëgg di ko lawtale waxoon na lii waxoon na laa nañ indi ñëpp liñ waxoon rek Sénégalais yëpp daa wax ku ngeen xalaat moom laa wax nañ indi lañ waxoon ak liñ wax bërki démb nit toog na fii ñu tudd Ousmane Sonko mu ne bu leen ko tudd bërki démb seet nañ ko muy wax ak moom mbay peex xanaa kooku ñëru leen ak ñeneen ak ñeneen Sénégalais yu bëri bi Ousmane Sonko gagné lañ doog a cëpp bëgg a dikkaat bokk ci nguur gi fii heure bii daaw amuñ fi juróomi téeméeri nit ñu mën a wax ci moom jàmm réalité bi mooy jàppale na di ko xëcc ka taawee ko Omar Diagne fii Omar Diagne faa parce que dañoo bëgg a def loo état bi loo xam ne jaaduwut mun a jaaduwut ñu bëgg koo lawte man de lim def laa ànd xaalisu ñëpp daal duñ ko fayal benn waay mu tëdd ci hôtel ngir dafay doxi ci ay soxlaam ci Sénégal koo xam ne benn état yónniwu ko état Sénégal wala te jër ay freem loolu nag bu fekkente ne dëgg la ñuy bañ ci Sénégal nañ wax dëgg loola ki koy ñaan ci boppam ñaan na loo xam ne amu ci àq wala bu dee loolu am na ma nit ma ñaan état Sénégal sama soxlay bopp ndax man am na fu ma war a dem bëgg naa doxi bëgg naa billet bëgg naa oto loolu rek lañ fi bëgg a jëlee topp état bi di ko ñaan say soxla ngir faj say soxla loolu mooy réalité bi nekk Sénégal loolu lañ bëgg a jëlee foofu état bi nekk lu fi benn tariixa wala benn diine wala benn xeet wala benn famille Faye Sall la fi nekkaloon fi tariixa yi bàyyi ñi des loolu lañ bëgg a dindi c'est tout ku fi am sa événement religieux wala sa ngénte mbaa sa sabar def ko say fere bu say fere jeexee nga yem foofa yoonu état néewu ci xaalis bi ñëpp dajale nañ ko jël ci ndox meeg li nga xam ne mooy intérêt Sénégal fayalee leen ko paji meeg njàng mi c'est ça la réalité man gis naa ne depuis boobu ba léegi c'est ça que notre problème débat bi nag ñun dañuy bëgg di débat ci loo xamante dafay am solo mais toog fi nekk ci Omar Diagne moom kenn du Sénégal Omar Diagne moom kenn du Mauritanie du Sénégal et cetera Sénégal amul kenn kuy kenn Sénégal kenn ku ne fa nga ne am na keneen ku féetee bele boor man daal li ma jàpp mooy débat ci lu nekk l'essentiel nan la ñuy def ba Sénégal avancé nan la ñuy def ba Afrique daje nan la ñuy def ba africain yi génn ci loxol monde bi nga xam ne ña ngi ñu not mais ñun li ñu gën a tardel mooy dañuy dem ba ci garab duñu yàpp ci cat-cataan yendu fa ba ngoon duñ dagg doom duñ wax luy l'essentiel man loolu laa jàpp mënuñoo nekk ci benn affaire rek ci Omar Diagne une semaine Omar Diagne mais ñun kañ la ñuy wax ci diggante Sénégal ak pays africains yi nga xamante ne ñu ngi bëgg a tasaaroo ak France bi dugg ci diggante bi kañ la ñuy wax ci CEDEAO giñ bokk kañ la ñuy wax ci rattaxal suñu diggante kañ la ñuy wax ci sécurité nationale biir réew mi doxandéem yi dox ci biir dëkk bi te état Sénégal xamu leen ndax defalu leen séjour kañ la ñuy wax ci taxes yi nga xam ne population Sénégal ak ñi nga xam ne dañoo ñëw Sénégal di fi liggéey si yor seeni entreprise di lekk suñu alal nan lañ ciy jotee kañ la ñuy wax ci pétrole beeg gaz beeg zircon beeg or beeg fer bi nga xam ne état gouvernement bi fi nekkoon jaay na ko ci njëggu basarde sallax suñu alal mais lii moo ñuy tardel ñun sénégalais nan leen jéem a avancer yóbbu débat bi ci haut ci lu gën a kawe lii bokk ci lu gën a kawe lii nekk ci kenn ku ne di xëcc sa intérêt personnel ñu nekk ci suba ak ngoon man jàpp naa ne loolu amul sens ci groupe Pastef bi wala ci groupe WhatsApp yi
li nga xam ne moom moo ëpp chance man te ma jàpp ko mooy nañuy wax loo xamante ne intérêt Sénégal dajaa ne wala ak loraangeem. école yaa ngi nii bëgg ubbi ba léegi abri provisoire yi ña ngi fi inondation yaa ngi fi dégg nga nan la ñuy fexee ñun ba fay taxi nan la population bi amee liggéey nan la ñuy mën a arrêté gone yi génn dëkk bi parce que de manque sama benn waaye ma ne état Sénégal su ma doon moom tey kuñ jàppati ci gaal yi boo ñëwee ñu ñaf la ci kaso bi jàpp sa yaay jàpp mboolem ñi la dimbale woon buñ ko defee benn ñu ci des toog te ñu fexe nag gone yi am liggéey mais dem rek di dee loolu mooy li gën a pèse mooy li gën a danger ci ñun bu loolu passé mooy dem ba yegg Sénégal ñàkk la. Italie bu sampee usine am balaa fay def benn doom day xaar ñaar fukki at defar nit ba mu mat ñaar fukki at mu liggéey loo ko day samp usine rek daal di la jël Afrique ñoom européens yi rek ñu daal di jox suñu doom yi ñu jàll si fi ñëw di leen liggéeyal c'est ça la réalité ni européens yi def ba am ay tool am ay machine am ay usine di liggéey dina ko jaayaat buñ góorgóorloon daan def loolu ba nga xam ne dañ mën a jariñoo suñu doom yi ba jëlaale doomi jàmbur ñun étranger yi ñii ñëw ci dëkk bi avancé wuñu amuñ ci ñoom dara suñu doom yi dem amuñ ci ñoom dara da ngay yar sa doom ñaar fukki at ngay jënd ka defar ka pikiir ka faj ka jàngal ba mat ponkal mu dugg ci gaal yi jëndi lekk nga dem toog mu jàll tubaab bi jariñoo ko nga dem toog te ba léegi duñ wax ci loolu nekk ci débat yu suufa yi Omar Diagne fii Omar Diagne fa Omar Diagne fii Omar Diagne fa man de li ma jàpp comme neex nag nga continuer mais man li ma jàpp mooy li am l'essentiel comme fii groupe bi du Omar Diagne doo nga fi de du parti benn tarixa fi de benn kii nan wax ci li nga xam ne mooy l'essentiel u dëkk bi l'essentiel u réew mi nan la ñuy def ba Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ñi bokk ci gouvernement bi yow man keneen ak ñiy déglu ñëpp ku ci ne seet lan mooy sa taxawaay ci réew mi pour mu jëm kanam c'est ça la réalité la ca def nag sa mbiri bopp la sa mbubb la bu la neexee nga benn ko sol ko muy sa tarixa ak sa diine ak saw sant ak sa aada ak sa cosaan ak say détails mais suñu tasee fii lii l'essentiel man li ma jàpp mooy nan wax ci loo xamante ne nii bu génnee dana doon njariñu ñëpp mbaa muy dindi loraange ñëpp lii mooy sama xalaat wasalaamaaleykum